bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi, mbir mi yaakaar naa defoon naa ci ay vidéo fan yi jàll di alerter ci lu mel nii, di naqarlu lu mel nii. naka la ay yéefar ne dañuy corriger ay doomu jullit, naka la ay yéefar fekk ay jullit yu julli di woor di jàng alquran ñu leen di torturer ci ndigalu xalif général des mourides. bu leen hypocrite, lii ci ndigalu xalif général des mourides la. moom moo digal ay yéefar pour ñuy corriger ay jullit. lu tax ma ne ay yéefar, ku xam Baye Fall xam doctrine Baye Fall mooy bañ a julli bañ a woor. wax ba nag ku naan Baye Fall laa nii, mais Baye Fall ci doctrine bi nga xam ni ñàkk julli ñàkk woor day bokk sa pas-pas, day bokk li ngay doxee. benn jullit wuutewul ni ku bàyyi julli bàyyi woor yéefar la, kenn wuutewu ci borom xam-xam yi. xam naa ni aaya yeeg xadiis yi su ma koy waxaat répétition rek lay doon, mais la répétition est pédagogique. yonent bi salaa salaam nee na al ahdu alladi baynana wa baynakum salaa fa man tarakaha faqad kafara. kóllëre bu dox suñu diggante ak yéen mooy julli ku ko bàyyi yéefar la. yonent bi salaa salaam wax ni bayna rajuli wal kufri tarku salaa, diggante nit ki ak muy nekk yéefar moom ñu bàyyi julli. yàlla xool waa sawara ne leen lan moo leen yóbbu sawara, qaalu lam nakun mina musallin, ñu ne daawuñu julli. boroom xam-xamu lislaam yi kenn wuutewul kenn wuutewul ni ku bàyyi julli yéefar nga. amul kenn ku ci wuute. ku bàyyi julli bu deewee kenn du ko suul ci bàmmeelu jullit bi. ku bàyyi julli kenn du ko ñaanal. ku bàyyi julli jàpp ni wàcc na ko, fas ni jàpp na ko. waxuma ku bàyyi julli ngir tayal, léeg-léeg muy julli léeg-léeg du julli, comme Baye Fall jàpp ni julle koor da ko wàcc. mécréant yooyu la xalif général des mourides yebal ñuy torturer ay doomu jullit. yow nekk goo jullit, yow islaam dalaa war a duma. ñoom lu ñuy def doomu jullit ñi nii ñoom lañ ko war a def. ñoom bu doon islaam la ñuy àtte dañ leen di caw, dañ leen di tëj ci benn néeg tuubloo leen, bu ñu tuubul ñu rey leen. bu doon charia la ñuy àtte laa wax, dëkk bu ñu àtte charia. naka ngay jëlee ay mécréant ay yéefar ne leen dama leen ngeen àtte ay doomu jullit, dama leen ngeen appliquer ay doomu jullit charia, ñu jàpp doomu jullit yi nga xam dañuy julli di woor di jàng alquran fekk leen ci seeni daara di leen torturer. état bi bàyyi leen ci noonu, wala ñi nga xam ne ñoom ñoo yor sécurité réew bi bàyyi leen ci noonu, ñiy def la leen neex. léegi ay yéefar ñooy ñëw di toroxal ay doomu jullit ñoo xam ne jàpp nañ jullee koor wàcc na leen. xale bii dégradé ngay téye di ko wat di ko duma, wala xale buy fubal wala kuy tox, bu fekkee mu ngi julli di woor moo la gën yow Baye Fall bu bon bi nga xam ne doo julli doo woor. bàyyi leen naafiq, dala waxte dëgg. Sénégal rek ngay gis ñuy baaxal ku dul julli du woor. Sénégal rek ngay gis ñu jël ab Baye Fall bu dul julli du woor def ko nit ku sell. bañ na ko sax ba kuy bàkku li ngay bàkkoo mooy man Baye Fall laa, maanaam léegi Baye Fall bu baax la dafa sell, wala man Yaay Fall laa. lan ngay bàkkoo? mbon, ñàkk julli ñàkk woor. léegi bañ na ko sax ba Baye Fall léegi soo ko waxee rek mooy Baye Fall diw Baye Fall la, bu ñu buggee kii ku baax la booy Baye Fall la. ku dul julli doo woor, ñooñu ngeen di jël référence. boroom xam-xam yépp dëppoo ni ku dul julli du woor yéefar la, kenn wuutewu ci. ñooñu bu doon islaam dañ leen waroon caw. ñoom tey la ñuy appliquer ci xale yi ci ñoom lañ ko doon appliquer. ban dëkk lañu nekk. waaye nag bu mu leen jaaxal, parce que seen xalif général moo taxaw ne ñoom dañoo am jagle bañ a julli bañ a woor. moo ko wax, vidéo yaa ngi fi, sosaluma ko. Matar Sarr am ngeen loo leen wax leen ci lii. War Sall kay ngeen yem ko jam
Omar Sall moom saa yu waxee rek ngeen génn taal seen micro ratatatatara Matar Sarr yaa gën a xam ni Baye Fall bu dul julli du woor yéefar la te yaa gën a xam ni xalifa général des mourides moom moo leen digal pour ñu def lu ñuy def yaa gën a xam ni xalifa général des mourides taxaw na fi ne ñoom am nañ jagle bañ a julli bañ a woor mais doo ci ngànde doo ci wax parce que hypocrite nga lii ay caaxaan la fekk ay doomu jullit sëriñ buy jàngale daara alxuraan di julli ay doomu jullit yu julli du woor ngeen jël ay mécréant ay yéefar yoo xam ne duñu tëg seen jë ci suuf ngeen yebal leen ñuy torturer ay doomu jullit fen lañ ko tamit am leen fulla seen bopp bu leen nangu ay yéefar ñëw di leen torturer parce que ñii tey bu ñu deewee ci lii safara lañ jëm amul sikki sàkk bu ñu deewee ci ñàkk julli ñàkk woor safara lañ jëm du ñu seeni mbokk jullit yàlla nee na ci yéefar yi fa in taabu wa aqaamu salaa wa aatawu zaka fa ixwaanukum fi diin bu ñu tuubee ñoom yéefar yi taxawal julli su boobaa seeni mbokk lañ nga dégg ci mafhumul muxaalafa ku dul julli du sa mbokk jullit wallahu alam yàlla ñu yàlla jubal sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammad